dafa amoon benn jaan yeew di warax nekk ci àll bi di wut lu mu lekk. Xetu lekk xeeñ ko bu dugg ci biir dëkk bi di wër lu mu lekk. mu duggee ci dëkk bi nit ñi gis ko muy daw di ut fu mu làkkatu ba dugg ci biir atelier menuisier bois. muy duggee di làkkatu benn sii bu ñu weeroon ci miir bi daanu ci kaw yaramu jaan bi. moom yëg na li daanu ci yaramam rek defe na ne nit moo ko dóor wala lu mu lekk la rek mu wëlbati laxasu sii bi. moom daal laxasu na sii bi di ko fudd ci kaw sii bi yëf yi di métti di dugg ci yaram bi di fudd ba sii bi daggati ko ba mu jeex tàkk. lan lañu mën a jàngat ci histoire boobu? nit ku nekk nit mës na la tooñ waaye soo ko baalulee dangay mel ni jaan bi, ndax kuy baaliwul mooy koo xamante ni dafa ngoy ne faw mu fayu wala faw kii mu jot toroxalam wala manqué yéene lu bon. boo bañee baale rek jikko jaan bi nga yor, dëgër bopp di laxasul ci loo xamante ni dalay gaañ mu la ko doole. sama gaay yi seytaane di dugg ci xol yi pour def lu bon. ñàkk a baale mooy jël sa xol laxas ko ci si di ko fudd bu yàggee dalay daggate bi rey la ba nga jeex tàkk. ñu bari ñoo ngi denc seen xol yi ay mer yu leen di faat. nit a ngi dee ndax ñàkk baale. mu indil ko crise cardiaque, mu indil ko tension, feebar façon bu ne. ñu dem di uti docteur pour faji te dañu fàtte ni feebar bu ñu feebar du docteur a koy faj waaye déggal kàddu yàlla moo koy faj. ndax yàlla dafa ne ku la tooñ na ko baal. Yeesu Krista ne ku la mbéj ci lex bi nga jox ko lex ba ca des. benn bés nit di laajte mais man ñaata yoon laa war a baale? ñu ne ko 7 fois 77 fois. juróom-ñaari yoon nga multiplier ko ak juróom-ñaari fukki yoon nag juróom-ñaar. loolu bari na. baale dafa am solo. moom mooy tax nga am wér gu yaram. moom mooy tax si bii ni mu def jaan bi du la ko def. jaan bi bu amoon tuuti xam-xam du woon rey boppam waaye ñàkk xam moo tax nit di dee. ñàkk xam mooy tax nit di feebar. dee leen baale. ñàkk baale nag mooy naan poson di xaar kële dee. mooy laxasu sii di fudd ci kawam di xaar sii bi damm. sii bi du damm déggoo ma de. sii bi daggati na la ba mu jeex te bu xëyee ku koy jëfandikoo pour liggéey da koy jëlaat di ci dagg ay bant. noonu lay demee nit bu bon bu la defee lu la metti ñu ñàkk koo baal mu ngi lay gaañ te xëy bu bësee dem def sa morom même chose. waaye boo ko baalee mënatul dara ci yow, dootu la safati dara. feebar bu la naroon a rey dootu la mënalati dara ndax nga baale jéggale jëlale. koor gi jeex na suñu mbokk musulman yi jamono joo xamante ne la ñëppay baalante ak ñëppay baalu ak. waaye instant yi ngay dégg li may wax nii sa xel dina la yóbbu ci kenn koo war a baal ak ren ji. dina delloo sa xel ci kenn koo war a baal ak ren ji. muy chrétien di musulman. occasion la pour baal nit ki ak woo ko wax ko ne baal naa la ak. waaye tamit occasion la pour ku nekk ku amel ak nit mu woo ko ne ko baal ma ak baal naa la ak. merci si déglu bi. man la seen mbokk Kako Jar di leen remercier et di leen baalu ak di leen baal ak. yow mi déglu vidéo bi te partage wuloo ko baal naa la ak. yow mi déglu vidéo bi te commenté wuloo baal naa la ak. boo commenté bu ma neexul it baal naa la ak. ndax su ma la dencalee ak du ma continuer lu may def et su ma continuer wul lu may def du ma continuer di jàppale ku ma war a jàppale ndax bëgg ko moo tax ma koy def. donc maa ngi lay encourager bu baax nga cliquer dem si Facebook nga tapé Kako Jar nga cliquer aimer ci sama page Facebook et nga dem YouTube nga tapé waat Kako Jar foofu nga abonné wu ci chaîne YouTube bi ndax noonu ngeen ma mën a jàppale, noonu ngeen ma mën a encourager et bu ngeen partager aussi ça me fait plaisir et daf may jox courage ma continuer. donc baal naa ak samay ennemis leen ñaan ngeen am doole bu baal ak ñu leen tooñ ndax ngeen mën a avancer seen xol yi gën a feex. maa ngi leen di jaajëfal. ciao.